BSB on the track. YSD Fit Big Bass Dapty Boys Music. Dapty Boys Music. Wise nga ka bi your mind bu dip dama lyrical man wër na Karbala mami ñaanam la victoire waral duma tiit bés dinaa job cop ay daal yaag sa xoolu këriñ xéeta nga ëllëg bu mu la bett booy xam bu yow safara ñu ne ma yoonu tekki seddul war a chaque jour man maa ngi jogi safara bul ma ñoo di fit ak ñeme dee léegi tapet sax day dem bango li ngay teg masque la rek yàgg naa seetaan simbu xam nga ni booy yow ñango bu ñu gëmloo vampire ak bëgg deret te sa boss yow ni nga foo ko gis tiit waxante dëgg dafa jot te ñu bàyyi duul yi ndax rap gaal seen dumit fonction mat bu amul domaine de définition mooy yéen faux type duma ci rate kenn ni tireur d'élite ak guerre pare leen force di ngeen dégg rip su fekkee suñu defet mooy sa mbégte xeeta xamal ni di nga dee ci mer na la ay jinne ngeem ñun yàllaay kese lañu foo ñu dégg daw from ca nga ne yaay suñu référence di duul suñu rap duñu rey ci kenn dañu nekk ci yoon dox dem dara mënatuñu téye du soxor du iñaan du en ma saaga seen hip hop maa tey te laqatuma ci kenn boy maa ngi def si boy di ko matal all day te yaakaaruma ci kenn boy dàq fi yàq der foo ñu gis bëgg dëgg si masla looloo fi jeex BIZ wise di teg fi tànk c'est MC tojul fenn bum ñu comparé dàq leen rap teg si ëpp leen jàpp fuloo bu sadik bu nopp mën a tegu tëjal sa gàtt ñun lurul gees ñun buubu ñu man ñu bàyyi ak si togan ñu saaga sa ndey ñun ragaluñ loolu ki maa ko wax ñun ragaluñ loolu ki maa ko wax ñun ragaluñ loolu ki maa ko wax wise di ma ne la ñun ragaluñ loolu ngeen ma ak si sangeen dégg salaamaaleykum jubal ci baari waas tegal ma 16 bi jeexal veeri gayen ngi saaga seen ndey ñu ne man la ñuy seet munuñ si ñun naada bàyyi leen ñuy yéem a rëy laa ngi teggan a néewi 16 man aw ma jaral lu may tiit ba may regret tax sax li fi ami bi yam yéen xam ne boo ko leen sama biir moo tax bi ma leen sentiré ma ne leen xax tëf dëkk violé seen luwaa te su juree duñ nangu ne maaka tëf man la ñuy bañ a gis nga seen bu tiit ngir seen carrière yi mën a falaa ni yow defal nank bul dugg si BIZ dafay sànke dafa jota nanal doo ci dal man waxuma talent bi waaye fuloo bi sa label amul njëgam buñ ko jëm saxa attanuñ ko waaye si waxal ma ñii sànni piik bañ ma sib lu nekk dinañ ko jëm pour ma teggi tànk waaye damay lànk normal ma pànk ndax dama teel a gëf si hip hop bi may nekk tutaak ko konde bu ma laaj kañ laa ñëw si game dàq fi yàq der foo ñu gis bëgg dëgg si masla looloo fi jeex BIZ wise di teg fi tànk c'est MC tojul fenn bum ñu comparé dàq leen rap teg si ëpp leen jàpp fuloo bu sadik bu nopp mën a tegu tëjal sa gàtt ñun lurul gees ñun buugu ñu man ñu bàyyi ak si togan ñu saaga sa ndey ñun ragaluñ loolu ki maa ko wax ñun ragaluñ loolu ki maa ko wax ñun ragaluñ loolu maa ko wax wise di ma ne la ñun ragaluñ loolu ngaadama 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 ñun ragaluñ loolu BSB on the track.